Je m'appelle Khadim Silla, dëkk fii ci Djourbel, di yëngu ci secteur boulanger, pâtisserie, restauration, hôtellerie halal. Jiite mouvement bi ñuy wax taxawu liggéeykat yi pour war dem fay ca élection législative yi 2022. Waaw, liñ ci waajal rek mooy biñ ko taxawalee mouvement bi tudd mouvement taxawu liggéeykat yi, dañ si ànd ak ni ñu ko déggee rek mooy liggéeykat yi ànd ak secteur informel bi nga xam ne jàpp nañ lépp Sénégal ñu ngi si mooy liggéeykat yi mooy ouvriers yi, mécanicien yi, tolier yi, électricien yi, ministère métallique yi ak ministère bois yi ak boulanger yi ak jàngalekat yi ak commerçant yi. Waaw, électricien yi li leen taxoon jóg mooy fësal seen naqar ci génn kuréel goo xam ne dañoo bëgg a ñëw ci seen métier, bëgg leen cee andil loo xam ne ay gàllankoor lañu, mooy ay nit ñi nga xam ne dañoo jógee tuddi seen bopp ay benn kuréel goo xam ne dañuy bëgg a dox seen diggante Saint-Lec ak client bi pour nga xam si ni ñoom ñoo nekk contrôle bi. Te boo xoolee en réalité ñoom sax xam-xam bi ñuy wax ne am nañ ko amuñu ko, ndax dañuy bëgg a jëriñoo seen métier yi waaye dañu bëgg a dox seen diggante ak client bi, dox seen diggante ak Saint-Lec. Te loolu jàpp nañ ne jafe-jafe la boo xam ne ñëpp ci war a ànd pour xeexal leen ko. Waaw, liggéey moom mënul a yomb, ndax ku wax niveau national rek xam ne liggéey bu jafe la, waaye nag it jafewul ndax nit ñi ñoo ko ànd ak yow. Ndax fekkee Sénégal gi yëpp ñëpp ànd nañ ko yow muy liggéeykat yi moo tax mu jafe, mais su ñu ko bàyyi woon dafay jafe, mais instant yi ñëpp ànd nañ ci ak ñun, vraiment am nañ ci satisfaction, te am nañ ci am yaakaar. Projet bi mooy fexe ba liggéeykat bi jot ak xam ak yelleefam, ki nga xam ne dafa am entreprise am te am jafe-jafe ñu jàppale ko ba entreprise mën soxaliku, waaye fexe ba yenn salaire yu ndaw yi nga xam ne mooy am ci réew mi, ñu fexe ba réew mi benn salaire dootu fi nekk salaire bi nga xam ne dootu mën a am satisfaction ki nga xam ne moo koy liggéey, ndax liggéey dafa métti. Mënoo liggéey ba weer dee ñu lay fay ay 70000 wala 80000, te loolu mënoo ci faj benn soxla. Ñu ne réew mi képp ku ko bëgg a développé il faut que nga développé nit ñi, ñu fexe ba ñoom ñu am métier mu dëgër, waaye tamit ñu am financement bu doy, waaye tamit ñu am salaire bu baax. Ñun suñu yéene mooy fexe ba nit ñi am salaire bu baax, waaye fexe ba ñu am formation bu doy, waaye fexe ba ñi nga xam ne ay dañoo nekk seen ay place te amuñu am ay jafe-jafe, au lieu que ngay jàppale ki nga xam ne nga jël xaalis di ko jox koo xam ne mosul tijj entreprise, waaye nga fekk entreprise yi nga xam dañu am jafe-jafe nga suqali leen, loolu la xam nangu. Waaw, loolu moom yàlla yombal na ko ak barkeb Serigne Touba. Panaas bi moom ñu ngi ciy dox, ndax jàpp nañ ne panaas moom képp ku koy xeex rek ku wax ne dafa bari jàpp naa da nga amati nit ñu moom bu ñu leen 100000 par nañ ko joxe ko.